asalaamaaleykum mbokki internet yi dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221 dañ koy doore ak Amara Diouf l'international sénégalais Amara Diouf gone gi nga xam ne moo yëngaloon jamono temps yi nag ñu bëri gëjoon ko dégg ndax blessure bu mu amoon yenn taskatu xibaar dañoo génn tey di ñu xamal ne Turquie la ñu koy seenu Fenerbahçe bu José Mourinho ñoo ko bëgg signé am na sax kayit xibaar bu ñuy xamal ne conclu nañ accord kon fi mu ne nii foofu moom mën nañu jàpp ne sotti na amaguñu nag information officielle bi ñuy xamal ne Amara Diouf xaatim na contrat mais xibaar bi ñu jot mooy Amara Diouf day dem Fenerbahçe xam nga am na ay équipe yoo xam ne bëggoon nañu ko waaye nag ki nga xam ne mooy président génération foot ñu koy wax Madi Touré xamle woon ne Amara Diouf bu amalee 18 ans ak club yooyu di ko topp yëpp day moom dafay dem fi nga xam ne mooy ca FC Metz waaye nag loola fi mu ne ni mel na ne mu ngi bëgg a dàq ndax kat ki nga xamante ne mooy Amara Diouf ca Fenerbahçe googu la ñu koy annoncé Barcelone sax doon nañ ko ci dégg ay jamono ak yeneen i club yu nekk ca Europe kat moom bu fekkoonte woon ne amul woon benn gàllankoor mu doon continuer di football ba léegi comme na mu doon footballé kon gëm naa ne fi mu ne nii ay mbiram leer na te nag club yi ko doon topp sax xëy na dinañ gën a fes mais nag comme dafa blessé daaw ba ren gis nañu ne joué wul woon ndax blessure bu grave bu mu amoon xëy na loolu tax ñu gëjoon am ci moom ay xibaar waaye xibaar bi ñu am tey daal mooy Amara Diouf Fenerbahçe dañ ko bëgg te sax am na xibaar bu ñu xamal ne am nañu accord mbir moom dinañ ko topp buñ ci amee yeneen info ñu dellu si waat lu mooy loolu nag UEFA Champions League bi jamono bi gannaaw bi ñu ko ndar keppee ni ki biig te Paris Saint-Germain dal di koy jël li nga xam ne moo aju ci mbir moomu UEFA tey jii ñëw nañu voilà ki nga xam ne mooy Ousmane Dembelé la ñu tànn moo nekk meilleur joueur ci compétition bi play of the season gars yi loolu leer na Ousmane Dembélé moo nekk joueur bi gën a ràññeeku ci Ligue des Champions bii nga xam ne Paris jël na ko loolu nag xam naa ne am na benn signal bu mu ñuy jox ndax xam ngeen ne Ousmane Dembélé laataa ñuy jouer rek li nga xam ne mooy Ligue des Champions bi final bi le ñenn ñaa ngi doon laam-laamee ne war na mën a nekk sax li nga xam ne mooy meilleur joueur de la saison wala bokk loolu ñu xamante ne moom la ñu tuddee Ballon d'Or ci France Football ba ñaar la the best bi nga xam ne UEFA wala FIFA ñoo koy joxe ak li nga xam ne moom la ñu tuddee Ballon d'Or bi nga xam ne France Football ñoo koy joxe comme nag turam mu ngi doon fes ci loolu di Ballon d'Or boobule Ousmane Dembélé mujjee gagné Ligue des Champions bi yemuñ ca ñu tànn ko def ko li nga xam ne mooy meilleur joueur de la saison kon jàpp naa ne mooy commencé am li nga xam ne mooy candidature bu dëgër kon Ousmane Dembélé fi mu ne nii ndax dina ko gagné am du ko gagné moom candidature am dëgër na këcc seen xilaat maa ngi ko ciy xaar UEFA tànn nañ ko moo nekk play of the season boo ko déggee mooy meilleur joueur de la saison ci Ligue des Champions bi ña fa teewoon ñëpp ne nañ moo ci mën ki nga xam ne nag mooy meilleur jeune bi mooy Désiré Doué te nag loolu jàpp naa ne mérité la ko ndax Désiré Doué gis ngeen match yi nga xam ne Paris jeune ko surtout bi ñu jógee ci li nga xam ne mooy play off yi ak léegi chaque match bu duggee dafay def jaloore 19 ans rek la am mais nag footballu mag dëgg lay football jot bal ci moom jafe na te démb nag dafa waneeti boppam gannaaw bi mu dugalee ñaari bit teg ci benn passe décisif Doué moo nekk meilleur jeune ci li nga xam ne mooy Ligue des Champions bi kon Paris jël na lépp lii gën a wane ne Paris jël na lépp mooy xoolal ma 11 type bii nga xam ne teg nañu ko 11 type bi ñu génnee ci compétition bi voilà bu ñu xoolee juróom-ñaari joueurs Paris Saint-Germain ñoo ca nekk ñeenti joueurs yi ci des Barça moo ca ab ñaar Paris Saint-Germain Inter de Milan am ci benn waaye nag ñii di waa Arsenal am ci benn kon ñii di waa Inter gi doon jouer final bi benn joueur képp la ñu am ci 11 type bi lépp daanaka Paris moo ko jël voilà Donnarumma moo nekk ci kang yi défense bi Hakimi Marquinhos Bastoni ak Mendes Bastoni rek a fi teewal Inter ñett ñi ci défense bi yépp foofu ca Paris Saint-Germain la ñu dëkk Nuno Mendes la Marquinhos ak Achraf Hakimi digg bi Vitinha ngay am ak ki nga xam ne mooy Declan Rice moom foofu la ci Arsenal la nekk Vitinha Paris Saint-Germain la nga am ñaari excentré ki nga xam ne moom la ñuy wax Rafinha ci côté gauche Lamine Yamal côté droite mooy ñaar ñi fi teewal Barcelone attaque bi 100% Paris la Désiré Doué moo fa nekk ak ki nga xam ne mooy Ousmane Dembélé lii mooy 11 type bi 11 bi fukki joueur ak benn yi juróom-ñaar yépp Paris la ñu jógee ñaar Barcelone kenn ki Inter kenn ka Arsenal loo mooy loolu nag Real Madrid seen joueur bii ñuy wax Thibaut Courtois dafa blessé gaañu la am mooy seen gardien numéro 1 te Real ñu ngi waajal li nga xam ne mooy mondial des clubs loolu information boobu dalul xel gars yi ndax Real Madrid xam ngeen ne am na jafe-jafe saison bile te nag ñu ngi renforcer ngir bëgg dem ci coupe du monde des clubs ba nee nañu dañ ko bëgg gagné mais nag seen gardien bi blessé na donte ne beneen xibaar ñëw na jógee ci AS ci ne dina wér ci diggante bi xëy na pour war a mën a teew ci coupe du monde des clubs boobu AS ne na Courtois dana ca bokk maanaam dina wér kon waaye loo ci mën a dégg blessé na dina wér nag mooy ndax dina fit balaa boobu ba mën a football am déet wala boog dafay ànd ak équipe bi dem ñuy xaar ak wér-gu-yaramam loo ci mën a dégg daal xibaar bi wér mooy blessé na moom kooku di Courtois Inzaghi bi nga xam ne mooy tàggat équipe boobu di Inter de Milan moom nee na ñu dina amal ndaje digganteem ak ñooñu nga xam ne ñoo di waa Inter maanaam seen dirigeant yi ngir ñu waxtaanee ëllëgam semaine bii ñu war a dugg daal dinañu amal ndaje voilà te nag amaana sax mu jógee fa xam nga moom joué na fi ñaari finalu Ligue des Champions ñaar yépp da ko dal di ñàkk mën nañu jàpp ne ki nga xam ne mooy Nasser Al Khelaifi ak Cheikh Mansour yépp muy ñaari naar yi nga xam ne ñoo moom
moom Paris ak kooku di Man City voilà Ligue des Champions yi nga xam ne yàggoon nañ ci daw te nga maam mbir mi xaw dëgër ñoom ñaar ñëpp ci Inter gii la ñu ko jëlee voilà ndax Inter moom dafa nekk di séddale ay Ligue des Champions wala boog dafa ñëw pour gagner looloo xam naa dinañ ci xam dara ndax Inzaghi mii daal mu ngi fi def finaalu te gagné wu ci benn léegi nag dina amal ndaje digganteem ak ay kilifaam su ko defee ñu xool ëllëgam ci kaw loolu nag Fabrizio Romano mu ngi ñuy xamal ne Al Hilal buñ koy wax mooy équipe bu Kalidou Koulibaly ci Arabie Saoudite ñoom xam nga war nañ dem mondial des clubs dañu ko bëgg a tabb mu jiite seen Al Hilal dañoo bëgg kii di Simone Inzaghi kon bu fekkente ne xëy na Inter de Milan dàq nañu ko itam voilà bu ñu xëyee dàq ko ngoon si bu ko neexee mën na am liggéey ndax daal moom rek la ñuy xaar ci kaw loolu ñu ngi xamal ne tam Zinedine Zidane am na téeméeri millions yoo xam ne da koo dumóoyu te nag ñu ngi ko daal di dégg maam proposé loolu mu jógee ca Arabie Saoudite waa Arabie Saoudite ñoo bëggoon Zinedine Zidane waaye l'équipe li mu ñu xamal mooy Zidane dafa daal di dumóoyu li nga xam ne mooy téeméeri millions yooyu te loolu xam ngeen bëri na 100 millions d'euros ci coach xam ngeen ne gars yi loolu xaalis bu bëri la Zinedine Zidane daf ko daal di joxe ngànt maanaam rejeté na ko loolu l'équipe moo ko daal di xamle Lionel Andrés Messi moom alkaati du bàyyi dóor la ñu koy wax màggat la moo xam ne moom itam mu ngay wane boppam fële ci Amérique ndax démb ne nañu 2 buts ak 2 passes décisives la amal ci wàccaay mondial des clubs bii nga xam ne Inter Miami war na caay teew équipe bu Cheikh bi Inter Miami dañoo war a dem ci mondial des clubs boobule ki nga xam ne nag mooy seen capitaine di Lionel Messi 2 buts la marqué teg ci 2 passes décisives gars yi loolu mooy li nga xam ne Messi def na ko voilà signal la nag Inter Miami xam ngeen temps yëpp xawoon na am jafe-jafe xam nga dañoo amoon coach bu yees yaakaar naa xam ngeen ko ancien joueur Barcelone la voilà bi kooku ñuy wax Mascherano mooy seen coach temps yi nag mu doon am jafe-jafe daal ngir am ay ndam waaye nag mu mel ni teguwaat na ci raay bi ci kaw loolu ki nga xam ne mooy Lionel Messi ma ngi cee wane boppam Ryan Cherki ca Manchester City nee nañu dey mbir mu mën a sotti la ta sax mën na bañ a yàgg Cherki benn gone la gu nekk ci Olympique Lyonnais di toj te nag fi mu ne nii mënatuñu ko téye dafay dem club yi baree ko bëgg nag Man City fi mu ne nii pare na pour teg koppar yi 30 millions d'euros la ñu koy di xibaari xamal ne moom la ñu koy jaay ñoom waa Olympique Lyonnais Man City bëgg nañu ndar képp transfert bi ci nu mu gën a gaawee Man City moom xam ngeen ne temps yi moom mu ngi jënd bu baax janvier bi ci la ñu jëndoon Marmoush boobu nga xam ne jamono bi mu ngi yëngal foofule di Angleterre moo dugal bit bi gën a rëy ci saison bi am na quelques jours yi ñu jotoon indi fi mu ne nii ñu ngi ci li nga xam ne mooy marché bi ndax ñaari joueurs yi ñu bëgg indi ki nga xam ne mooy Cherki ci la bokk keneen ka mooy joueur AC Milan bi ñuy wax Tidjane Reinders boobu ak kii di Cherki bi la ñu bëgg compléter seen signature balaa ñuy dugg ci mondial des clubs boobule voilà ki nga xam ne nag mooy Florian Wirtz City xam nga bëggoon na ko fi waaye nag nee nañu dafa cher moo tax ñu ba ko maanaam la ñii di Leverkusen di laaj dafa bëri ak ñoom mais gone gii di Ryan Cherki moom ku baax la ku mën a football la te nag City bëgg nañu ndar képp transfert boobu balaa yàgg ci kaw loolu ñii di waa United di seen dëkkandooy ñoom am nañu seen joueur bu njëkk ci transfert yi mooy kii ñi nga xamante ne ñu ngi koy wax Matheus Cunha fan yëpp yéen a ngi doon dégg li nga xam ne mooy transfert bi voilà mbir ma muy jéenaa sotti juróomi ati contrat kon moom lay signé ak Manchester United loolu leer na 62 millions de livres 62,5 millions de livres sterling moom la ñu koy jëndee mu jógee foofu la ca Wolverhampton ancien attaquant Atlético de Madrid la brésilien moom kooku ñuy wax Matheus Cunha Lewandowski annoncé ne dafay des Barça voilà nee na moom dafay des te gëm na ne déwén la ñuy gën a baax Barça kii bi nga xam ne yor nañu ko ren jile déwén dina gën a dëgër nee na moom nag dafay des Barcelone demul fenn loolu kii di Lewandowski moo ko daal di xamle Paris Saint-Germain gannaaw bi ñu gagné Ligue des Champions bi ki nga xam ne mooy seen président bi ñu koy wax Nasser Al-Khelaifi moom xam la ne kat li nga xam ne mooy voilà lii di mission bu bees bi mooy dem gagné lii di mondial des clubs bi gagné waat Ligue des Champions bi maanaam ñoom seeni mbir day soog a tàmbali gagné nañu benn Ligue des Champions Nasser Al-Khelaifi ne na yëfi yemu fi de li nga xam ne mooy mission bi ñu war a dugg ci jamono bi le mooy dem gagné mondial des clubs bi nga xam ne ci fan yii lañ ko war a door te it dem gagné waat Ligue des Champions bi nga xam ne war nañu ko amal ni ki déwén voilà lii mooy li nga xam ne moom la waa Paris la pare ngir def kon gars yi loolu kii di Al-Khelaifi boo ko xam Liverpool seen gardien bi ñuy wax Kelleher daal dina fay jóge Kelleher jógee na fa kon jamono bi dafa daal di signé fële ca Brentford ca Angleterre ba tey 18 millions de livres sterling ne nañu moom la ñu koy jaayee ci 18 millions de livres mooy xaalisu Angleterre loolu la ñu jaayee kooku nga xam ne moom la ñuy wax Kelleher bi nga xam ne moo doon faral di wuutu wante ki nga xam ne moom la ñuy wax Alisson Becker voilà kon loolu transfert la boo xam ne gars yi sotti na loolu fi gënoon fes wala leen di topp Sen Sport 221